nga fekk Lat Diop toog ay nit ñoo xam ne xam nañ seen baay xam nañ seen ndey xam nañ fi ñu bokk yow kenn xamul foo jóge nga mel ni dëmm bu ñu xaañ fekk gor bu toog xam nga fekk gor bu toog gor xam nga gor fekk gor bu toog gor laa wax de gor ci deret nga ne ko suma faloo dinaa la yóbbu kaso loolu mooy kaa ñu xeex gor bu toog nga ne ko fu ma faloo dinaa la yóbbu kaso mooy kaay jaay ma sa bakkan man nag lu ma jaay dinaa ko jënd te li wax jii may wax yónnee naa ko SMS moom ci boppam mu dégg ne ko loo bax ci réew mi dinaa ko ngeer te man lay doon wala yow te xeex boobu sa waaye dugg na combat xeex boobu ñëpp lañ ciy woo. ñëppay xeex. waaw. déglu leen ko. dama ni. déglu leen ko télé yi dégg ko. Géejawaay bii la ma waxee bu ñu dee ñun ñu am fulla ñu am fulla man de sama kilifa doo ko saaga nga ne da ngay duggaat ci kër gi kilifa doo duggaat ci kër gi. waaye doo fi duggati. man sama kër ku àndut ak Macky Sall wala di saaga Macky Sall mënoo dugg ci kër gi. waaye fii kenn doo fi duggati. képp koo xamante ni jàpp nga ni Lat Diop wala Aliou Sall mooy sa kilifa na nga def Ousmane Sonko persona non grata Guédiawaye. loolu suñu responsabilité la. loolu benn parenthèse bu mu ubbi woon rek la parce que mënul woon ñàkk. xeex bi ñoo koy xeex. xam nga Aliou Sall mën naa moom daa am lu ko yàlla bindee. da yor ko baax. waaw moo tax équipe daa baax équipe ñii dañuy mën centre ñii mën a daw. ñii mën a défendre ñii mën a taagal. man nag man maay défenseur bu mag man. moom su ma rajatee kaas yi peut-être moom dina mën a ñëw defaraat affaire yi defaraat table waaye daal li ma leen di wax encore une fois pour ñëwaat ci wax ji mooy am nañ ambition bu wóor ci